أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balu ak waaye ñu ngi leen di baal. ñoo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba. ñuy am mbégte bu baax a baax ci teewaat fii ci seen site bi di Daara J TV Mboro di àddu ngeen di teewlu. ginnaaw loolu ñuy sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di doylo ak Seexul Xadim. di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadine Muntaxa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën a guddal fanam, gën a wéral ay cenam, kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maam Seexul Xadim ci diine ji mu am ci lu kawe njortam. noonu la ñuy siyaaree mbooleem kilifay diine yi nekk ci Sénégal ak li génn Sénégal wër fépp, waaye di siyaare bu baax a baax borom daara ji di Cheikh Abdou Salam Diène, ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral cëram ba li mu naal ci liggéeyu lislaam bi mu sottal ko kem nu kawe njortam. noonu la ñuy jaajëfale bu baax a baax ak di nuyu mbooleem bokk yi nekk ci biir daara ji yëpp, di bokki donga yi nga xam ne léeg-léeg ñu seen leen ci écran bi, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji di jàng ka liggéey. di nuyu bu baax a baax mbokki techniciens yi Serigne Asseynou ak Khadim Fall ñu nekk ci jàppandal gi ba tax ñuy man di janoo ak yéen. kon bu ko defee ginnaaw bi nu nuyoo ak yéen ba noppi, mu baasaratan rek dañuy dem ci li nga xam ni moo nu yëkkati te mel ni joxe woon nañ fi ab dig ni woon dinañ ci ñëw, muy seen émission bii di Majalis. ñu am lu nu ci andi woon lu yees tàq, muy fas yéene jàngale téere bii di Miftaaxul Xayri wa Miqdaaqu Dayri, ñu téere boo xam ne Cheikh Abdou Salam Diène moom moo ko def ci leeral yooyu ñu tuddoon. téere bi nag mi ngi jàngale fer iji, maanaam boo ko jàngee dina la mën a jàpp ndal ba nga mën a tiim alquran, loo ci bëgg a xam nga mën ko ci xam. kon dina tax ba nga mën di ràññal le mbooleem uruf yi nekk ci biir alquranul karim yëpp. kon moo tax ñu naan ko téere bi nii fere iji. léeg-léeg sax nga dégg ko la ko laaj ne la téere iji bi laay laaj, wala am ku ne la abajada, dëgg-dëgg tur yi ñu ni Miftaaxul Xayri wa Miqdaaqu Dayri. xam naa defoon nañ ci ay leeral, kon yenn yi xam naa duñ ko aaju ñu ci ñëwaat bu baax. li ci am solo daal mooy dañ ko bëgg a ànd ak yéen buntu par buntu, fas yéene ko ànd ak yéen leçon, comme noonu mën nañ ko wax par leçon. ñu ngi koy tàmbalee nag ci li baaxoo am, moo tax xëy na ñu tàmm àllarba ji tombante fukki fan ak juróom ci weeru mars, ndax daara baaxoo na buñ dee dalal ab dongo jàng ñu tànn ci bisub àllarba. waaye liñ ci bëgg itam jugone gi da téere bi léeg-léeg mu fexe ba mu matal juróom-ñaari at, baabu juróom-ñaari at yi matul
jàngalekat bi moom man koo xool ba xam ni kii mata dal la dañuy bañ ko nekk bu teelee dal rek di jàng njàngum gumba kon war naa dem ba mën a xàmmee léeg nag nga gis ko ci daara yi dégg ko ni kii mën a gula dal ñun la mën naa wax kii di déedéet mën a wax jotante wut ak mën a xàmmee bu mën a takkaare fi kon ki mën naa wax waaye pour mu xàmmee du yomb xëy na nag jamono fi ñu toll léeg-léeg nga gis ci koo xam dina mën a xàmmee baat sax du amagum juróom-ñaari at loolu mën naa nekk waaye lu mu ci doon daal ba ñu ko dalal téere bi na mën a xàmmee araf yi kon bu nu ubbee téere bi xam naa mbokk bi dina leen ko indil ci écran bi noonu ko gisee li ngay njëkk a yam mooy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon daa tudd yàlla mi nga xam ni xéewalam yu yaatu yi mu jagleel mbooleem mbindeefam yépp turu kooku lay tudd di ci tàmbale waaye di tudd turu ki nga xam ni xéewalam yi nga xam ne moom la jegaleel ñu ko topp te gëm ko te di ko jaamu kooku mooy kan mooy sunu borom subhanahu wa taala yaakaar naa xëy na dañuy bañ a guddal ci di ñëw ci ay hadis ci baat bii di bismillah rahmaani rahim waaye mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ba am dafa wax ni moom yàlla ak i malaakam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen nit ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla na ngeen julli ci moom yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon day mel ni baaxoo na noo xam tàmbule ab téere ci mboolem téere as-Seexul Xadiim yi di ko tàmbule salaatu ala nabi kon day mel ni loolu tamit dañuy bëgg ni nit ki buy dal téere bi ñu jaarloo ko ci sàkko ko comme ni ñu ci jaare noonu la ciy jaar ngir mu njëkk ci aw làmmeñam ba mu mën a barkeel buñ noppee nag ñu ñëw ci huruful hijaa yi mooy ñaar fukki xaraf yi nga xam ni ak juróom-ñett ñooy xaraf yi nga xam ne ñooy xaraf yi arab doo jàng lu ko génn ñaar fukk la ak juróom-ñett kon yooyu la lay xamal mën na ni tey boo doon wax français nga ni alphabet la ñuy wax ABCD kon mën nañ ko dégg noonu kon ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu la ni njëkk a ñëw xamle leen ak moom xam naa day mel ni mbokki techniciens yi dinañ ko génne ci écran bi xam naa bii ma tiim sax day mel ni benn côté bi xaw na am tuuti manquement bu ñu mënee jottali beneen téere boo xam ne amul lu ci manqué mu gën a mën a matale. waree buñ ci ñëwee ba noppi nag ci lañuy dugg ci masque yi ci lañuy dugg ci masque yi waaye nanu tàmbali ci xamle araf yi ba noppi ñu soog a xool araf yi yan masque lay mas ak nan lay soppi ko kon bu ko defee xam naa dañuy weccandikul téere bi rek bii dafa xaw a am tuuti lu ci manqué woon kon tey ji bu ñuy tàmbali ñu ngi tàmbalee ci alif mu njëkk baa taa saa kon day mel ni loolu moo njëkk ñu jaaraat ci alif baa ñu xëcc taa saa ñu jàll ci jiim xaa xaa deel jiim xaa xaa deel kon ñuy déglu bu baax ngir bañ di jaawale araf yi xaa ak xaa deel kon bi amul tomb mooy xaa bi am tomb mooy xaa deel zaat za ra
zayin shin za ra zayin shin jàll shin sad daat o kon ba tey li ñuy wax siin su wow ak siin su tooy ziin ak shin daal di andi zaat daat o za ayin xayin faa xaaf keef laam miim nuun hoo waaw ya kon day mel ni buñ ko xoolee loolu mooy buñ ko doon leeral ci niñ ko baax xam ne alphabet mooy abajada bi xam naa den ci ñëwaat ci beneen leeral ci beneen dars waaye dars bu njëkk bi xam naa ñu jaaraat ci ngir mbokk yi koy topp mu gën a yomb ci ñoom ñu soog a continuer ci bind bi ci topp alif baa taa saa jiim xaa xaa deel daa raa zayin shiin shiin shaad daat taa daa ayin xayin faa xaaf keef laam miim nuun hoo waaw ya kon ñaar fukki araf yi ak juróom-ñett yépp mi ngi noonu kon bu ko dee bokk mi koy topp loolu mooy bind bi nga xam ni mooy bind bu njëkk bi kon kii jël bind tey insha allahu rabbi taala al karim mën naa yem ci bind jox leen ab dig ba beneen insha allah di sant mbokk yi bu baax a baax ci topp gi ni topp site bi ji Daara J TV Mboro di leen wax di ngeen di gën a jàpp ci liggéey bi ni ngeen ci jàppe nag du nenn lu dul fexe bay abonné vidéo yi itam ngeen di ko tasaare fu nekk ñëpp di ci jot ndax markazu tarbiyatul islami daan wax daara islam banqaa yi bëri na lool ba daara ji di Mboro ci la juddoo daara ji itam di site bi di Daara J TV Mboro ci la juddoo kon yaatal xam-xam rek dañ ci jublu kon mbokk yi bu ko defee ñu jàppe ci noonu di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy faral di topp jotaay bi ak di ko yittewoo waaye di jaajëfal mboolem bokk donga yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ak ñi nekk ci jàpp ndal gi ba nu man di jàkkaarloo ñoom muy Serigne Ousseynou ak Khadim ñaan suñu borom defal ñu tawfeex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di andil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu seen bii di Daara J TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV Mboro